asalaamaaleykum ami fidèle internet di leen nuyu di leen ziar di am contentement bu rëy di ànd ak yéen di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen tey nag ñu ngi teew ak ki nga xamante ne mooy Mansour Diouf nekk benn jeune Pikine nekk en même temps responsable des jeunes du grand parti en même temps nekkaat ki nga xamante ne dafa bokk ci cellule communication bu Front pour le Sénégal voilà Mansour ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna si di nuyu population Pikine bi yëpp di nuyu waa Sénégal yëpp donc comme ni ma ko waxee rek may présenté waat maa ngi tudd Mansour Diouf nekk responsable des jeunes bu grand parti bu Pikine Nord. nekk en même temps fi nga xam ne moom mooy Front Taxawu Pikine nekk aussi tamit chargé des communications bi collectif bi nga xam ne moom mooy un Pikinois un masque ñu gën ko xam léegi si collectif des amis pères bu Pikine donc foofu lay. di leen fàttali ne émission bi mën ngeen ñuy teewlu saa su nekk ci suñu chaîne YouTube Oxy7 TV rawatina Oxy7.net ak Oxy7 radio en ligne. voilà Mansour ñu gisoon ne sànq yéen a ngi tenir benn point de presse bu jëm ci cadre yi nga xamante ne mooy kii di Aliou Sall moom la àddu woon ci li jëm ci redécoupage administratif bu jëm ci Pikine léegi ñu bëggoon xam yéen lan moo ci seen gis-gis. en fait damay sawar trop répondre ci question bi ma posé. parce que le frère du président bi nga xam ne moom mooy Aliou Sall moom moo génnoon def benn sortie waxoon ni donc Guédiawaye dañ ko Pikine li nga xam ne moom mooy Technopole dañ ko war a rattaché fi nga xam ne donc moom mooy Guédiawaye sortie bi nag dérangé ñu ñun waa Pikine moo tax aussi ñu génn taxawal li nga xam ne moom mooy Front Taxawu Pikine pour xeex loolu pour que donc mu bañ fi am looloo waraloon tey donc ñu tenir suñu point de presse pour wax ak sénégalais yi pour wax ak le président Macky Sall pour que donc mu bañ a signer loolu nga xam ne donc tey jii bu ko signer population Pikine bi yëpp donc boo moytul dinañ génn révolté wu. moom dafa am benn impact dafa am benn poids bu muy pesé ndax ku ne xam ne rakku président la maanaam li nga xamante ne da koy wax président da ci bàyyi xel bu baax léegi ñu gis ne redécoupage boobu maanaam jëlee li nga xamante ne mooy Dalifort ak Technopole bi rattaché ko ci Guédiawaye doon na loo xamante ne du doon arrangement wu Pikine léegi ñu bëgg a xam yéen exactement ñi nga xamante ne jotuñu comprendre lool nan nga leen di mën a gën a expliquer lool ba war a tax tey jii ngeen taxawal seen front bi pour ne deene loolu du ci àddu. bon comme ni ñu ko waxee donc xam nga Aliou Sall ñëpp xam nañ ni donc c'est le frère du président ñëpp xam nañ ni donc c'est le président des maires du Sénégal. ñëpp xam nañ ni aussi tamit nit ku am doole la biir Sénégal moo tax ñu ne Aliou Sall du waxantu parce que Aliou Sall bu demee ba wax rek c'est parce que donc am na fu mu ko teg parce que ba mu génnee def sortie bi dafa ne Guédiawaye amul ay ressources donc Technopole bi la bëgg a rattacher Guédiawaye pour mën fi tabax li nga xam ne donc moom mooy ay hôtel peut-être ak yeneen pour que donc ressource boobu yëpp tey jii donc di dellu Guédiawaye te ñun ñëpp xam nañu donc Pikine moo jur Guédiawaye Guédiawaye en 2002 lañ leen jox li nga xam ne donc moom mooy département c'est le président Abdoulaye Wade donc moom moo ko def donc tey jii ñu gis ni suñu maire yëpp aussi tamit ils sont complices parce que le maire moo wax maire de la ville bu Guédiawaye moo wax donc le maire de la ville de Pikine muy Abdoulaye Timbo il n'a pas répondu parce que moom mooy nijaayu Aliou Sall donc ñu xam ni affaire bi am na donc ñoom lu ñu lal ci biir parce que Aliou Sall du waxantu bu demee ba wax c'est parce que am na fu mu ko teg moo tax donc looloo waral tey ji ñun ñëpp ñu génn taxaw bokk ndey bokk bàyyi donc boole suñu doole na lii du fi am parce que tey jii ñun ñëpp xam nañ ni fii poumon vert la fii ñun waa Pikine yëpp fii la ñuy nooyee tey ji da nga daan gis ay picc dañ fi daan ñëw di taxaw ay picc yu raar yu rafet mais tey ji loolu yëpp gisatoo ko non moo tax tey ji nag ñu sol suñuy dàll ñëw taxaw bokk ndey bokk baay donc def li nga xam ne donc moom mooy point de presse bi na ñuy wax ni donc waa Pikine ñu ngi wax non à Aliou Sall te projet boobu du fi am tey du fi am ëllëg te kenn du jël aussi tamit li nga xam ne moom mooy Pikine li Pikine dese mi nga xam ne mooy poumon vert bi ñu jël ko tey ji di ko jébbal Aliou Sall loolu duñ ko def tey duñ ko def suba. gis ne tey def amel ngeen seen point de presse muy premier pas bi ngeen posé comme actuellement pour li nga xamante ne mooy gouvernement bi ñu mën leen dégg askan bi tamit ñii di jeune Pikine yi mën a ñëw rejoindre front bi léegi bu weesoo premier pas boobu ngeen teg ak seen plan dañoo bëgg a xam ndax yéen amaat ngeen plan B wala nan ngeen war a mën a doxalee li nga xam ne moom ngeen di xeex. dañuy def point de presse pour yëgal Sénégal yëpp donc li nga xam ne lu ñaaw li nga xam ne tey ji Aliou Sall moom la bëgg a def. mooy jël Technopole bi rattaché ko Guédiawaye def nañ suñuy point de presse on a averti le président de la République bi nga xam ne donc moom mooy Macky Sall mu jóg wax ci taxaw ci dox ci aussi pour que donc loolu bañ a am su fekkee loolu dafa dem donc ba nga xam parce que dafa wax rek bëgg-bëggam la wax il a le plein droit donc mu wax bëgg-bëggam
ne donc Guédiawaye nañ ko jël donc ñu rattaché ko fi nga xam Technopole nañ ko jël donc ñu rattaché ko fi nga xam ne donc moom mooy Pikine ñun lu ñu wax lenn la on va tenir un point de presse bu ñu teniree point de presse donc dinañ def marche ak ay journée de réflexion yoo xam ne donc dañ koy organiser ci goxaan yëpp parce que affaire bi dafa laal fi nga xam ne moom mooy Djiddah Thiaroye Kaw laal fi nga xam ne moom mooy Dalifort donc une partie de Dalifort ñu ngi koy yóbbu nañ ko Dakar une partie de Djiddah Thiaroye Kaw aussi tamit rattaché nañ ko Guédiawaye léegi li ñu bëgg donc mooy ñëw ñun nangu suñu terre donc li ñuy wax Aliou Sall mooy touche pas à ma terre ñun loolu lañ tuddee suñu loolu lañ def donc suñuy t-shirt te incha allah ñu ngi koy avertir pour mu bañ a donc xam nga xaraat lu mel noonu parce que Pikine du bàyyi tey du bàyyi ëllëg bu njëkk ba ñun dañu daan naxee ay doomu Pikine boo waxee ñu ne waaw Pikine parce que kii gañ Pikine gañ Sénégal Pikine ñëpp xam nañ ne tey ji bu élection ñëwee li muy posé si wàllu électoral ñëpp xam nañ ne tey ji li fi nekk rek à peu près ay 1 million de personnes fii dinañ voté Pikine donc Pikine nag instant bii nag dañ ko bëgg a maanaam xaaj ba nga xam ne tey ji ñoom Pikine dootul am benn doole donc ñoom loolu mooy seen mbëbët loolu lañ bëgg mais ñun loolu moom incha allah dinañ ko bañ parce que perte nañ bu ñu jëlee lii rek dinañ perte li nga xam ne moom mooy 4 à 5 communes. donc loolu nag la ñuy bañ. d'accord ba tey di leen fàttali ne ñu ngi àndandoo ak émission bi ki nga xamante ne mooy Mansour Diouf nekk responsable des jeunes du Grand Parti waa Mansour bu ñu weesoo ci loolu dañuy jëm ci li nga xamante ne mooy élection locale yi ñuy digmal nga xam ne local élection yi ñu ngi ko jàpp en moins de 6 mois te ku nekk xam na ne code électoral bi mayewut lool. waaw damay sawar tontu ci trop parce que les élections locales donc ce sont des vraies élections. parce que élection locale bu ñu ko waxee donc ñu dëkk ci gox bi la amul parti politique amul fii laa bokk amul fii laa bokk. donc ñi ànd ñi nga xam ne donc ñoom ñooy ànd mooy ñi nga xam ne donc ñoom ñoo bokk gis-gis ñoom ñooy ànd donc bokk ndey bokk baay donc jëli mairie bi. man moom dama bokk ci donc suñuy jëli mairie bi ànd ak sama responsable mi Mamadou Gueye bu Grand Parti donc moom laa àndal ñun politique donc de développement la ñuy def ñoom nag def nañ seeni affaire ba nga xam ne donc fii ak 7 mois la xaw ma à 6 mois des élections ñu jàpp ko donc le 23 janvier mais incha allah man li may wax mooy que donc damay woo population pikinois bi yëpp. donc ñu ñëw xam ne fii dootuñu ko jox benn mag jeunes yi nañu gëm seen bopp na jeunes yi gëm seen bopp man donc loolu laay wax message boobu lay lancé ñu bañ parce que ñi fi nekk nii ñëpp pour l'instant am na ñoo xam ne def nañ fi 2 mandats defuñu fi dara am na ñoo xam ne def nañ fi benn mandat mais Pikine il faut que surtout Pikine Nord il faut que aussi tamit mu am benn xar kanam bu bees boo xam ne donc mooy dañuy wut ay nit ñu bees teg leen fi nit ñoo xam ne aussi tamit am nañ programme mais maire yi ñu fi jot a teg nii yëpp amuñu benn programme donc bu ñëwee dañuy sonal ñu delluwaat à zéro donc nag maa ngi woo jeunesse bi yëpp donc ñu ñëw participer ci élection yi di ñëw incha allah. Mansour ñu gis ne yow yaa ngi bokk ci Grand Parti te gis nañ ne Grand Parti fan ay bés yi gis nañ ne amatul ay activités yuñ koy ràññee lool ci seen politique bi te ku ne politique ne élection dafay laaj nga fësal sa bopp. ñu bëgg a xam yéen ba tey léegi wax nga wàllum programme ci tënk bu ndaw rek nga wax ñu Grand Parti moom lan mooy programme am ci élection locale yi. waaw question bi nga ma posé aussi tamit dama ci sawar a tontu trop parce que ñun ça fait 4 ans ñu ngi liggéey ci commune bu Pikine Nord. ñun politique donc de développement la ñuy def defuñu politique boo xam ne dañuy dem fii dig nit xaalis na dinañ la jox nii wala dinañ la jox nii. foofu tuuti aussi tamit ma ciy coof di lancer benn message waa Pikine Nord surtout waa Pikine Nord nañu bàyyi responsable ku jug na responsable politique la ñëw abbu banque benn 10 millions wala benn 15 millions donc ñëw tasaare ko ci Pikine Nord ñu naan kii day may xaalis wala kii day may xaalis bu ñuy jël nañu jël ko am xam-xam ak ku am vision ak koo xam ne aussi tamit xam nañ xarañteem donc ci wàllu moom li muy def wala lu muy liggéey mais da ngay gis temps yi rek y a certaines personnes yoo xam ne ñu ngi wër di séddale xaalis naan waaw surtout di jël maire yi di dóor fii gis nga loolu boo demee ba ci biir da ngay dem ba sa xaalis jeex après dootoo xam foo koy waxatee ñun nag suñu programme leen la mooy ñun politique de développement la ñuy def dañuy dem tàllal suñuy loxo ne ñëw leen ñu ànd liggéey nag suñ ko waxee mooy kii na indi xam-xamam kii indi xam-xamam kii wàllu santé kii wàllu éducation environnement donc ñu boole loolu yëpp daal di koy tënk donc def ko benn programme te loolu yëpp donc ñu ciy liggéey ñi ngi def ay ateliers yoo xam ne tey jii dañuy xamal ñi nga xam ne ñun ñoo bokk si ñun wàllu gestion bi donc ni ñu koy xamee mooy kii day jël éducation kii jël santé
parce que man mii di wax ak yéen man maa jëloon éducation donc doon présenter éducation bi suñ ko taxawalee nii Pikine Nord donc lan lay jur ak lan lay jur ak lan lay jur ñun waa grand parti daal suñu programme instant bi du ma ci xuusagum parce que bëgguma aussi tamit ay nit jël suñu programme donc dolli seen programme moo tax mënu ma see xuus mënu ma see wax mais ñun daal suñu objectif donc mooy jëlee Pikine Nord fi mu nekk yóbbu ko fu kawe donc. d'accord Mansour kàddu yu rafet na lool. amoon mbégte contentement bu baax ci dalal bi ñu dalal ci biir émission bi voilà ami chers internautes amoon contentement tamit àndandoo ak yéen ci émission bi xam naa dinañ jox dig daje ba beneen ay bés ak suñu beneen invité